أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen wax di asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yi nga xam ne dañ koy faral di indil ci seen bu am solo bi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn saar woo xam ne saar wu am solo la muy suratu Hijri di saar woo xam ne saar wu doy waar la lool ci wàllu bayre di saar woo xam ne boo xoolee ay aayam 99 aaya la moo ko wàqe ñoo tolloo même ay aaya turu yàlla yi niñ toll aaya saar wi noonu la toll tey ñu fas yéene leen ci indil ci wàllu lu mel ne bayre ak bayre njaay. kon mbokk yi bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu. mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu mel ne seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi jokkool ak ñun ci numéro yi muy 77 684 28 28 77 684 28 28. bu fekkee ne da nga nekk Gambie ak li ko wër mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi muy 220 238 1629 238 1629. ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañu faral di yittewoo garab gi di garabi kàttan yi muy garab mos xam yi ñu ngi leen di wax ne garab gi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko jokkoo ak ñun ci numéro bi muy 77 684 28 28. ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñu garab gi di garab mos xam dafay yokk kattan dafay dundal wala njaan dafay yokk mën niyu te amul benn gaañ ku ko yitte war mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah. mbokk yi saar wi ne indi tey muy suratu Hijri képp koo xam ne da nga bëgg a bayre njaay fexeel ba bind saar bi ba mu jeex nga takk ko ci béréb bi ngay jaaye kenn mënu laatee am bayre njaay incha allah rabbi. bu fekkee ne da nga ko bëgg comme bayre na nga fexe ba bind saar bi aaye boo bind nga bind suy na boo noppee nga wut bopp ñàngoor jaan ji ne wax ñàngoor nga def ci téere bi aw ko takk ko kenn mënu laatee am bayre di nga am bayre bu doy waar sax. kon xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci secret bi leen indiloon tey ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.